ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes toujours mbégte leen nekk suñu leen toppal li nga xamante ni information actualité waaye comme ni ñuy waxee actualité comme ñu ngi ci semaine bu bees dañuy ñaanal ñëpp très belle semaine ñu ci leen di leen ñaanal semaine u jàmm semaine u xéewal mais aussi di ñaan bu baax ndax ñi ngi suba incha allah la Sénégal war a def premier sortie ci coupe du monde bi ci diggante ak France di leen di ñaanal te it di ñaan yéen ñi nga xam ne yéenay seen am ngeen ñaan équipe bi bu baax ñaanal de ñëw na fa rek may ñu ndam ci kaw France ndam lu sedd waaw amul ñaanal de suba rek tey fi ñu ñëw duñ leen ko waxati ndax fii ñëpp min nañu ko ci ñu jàkkaarloo aussi xam ngeen ko Pawlish toujours égal à lui-même lépp actualité rek dañu koy ñëw seet si mu wax ñu ci xalaatam mu wax ñu tamit li nga xamante ni moom loolu gis nga nee na ngeen jël jël jëlal sa Cheikh daal yi outfit bi xam nga tey jël outfit bi jëlal sa Cheikh anticipé nawet bi ba tax mu vert rafet na trop nag macha allah jëlal sa Cheikh ah jëlal pantalon léegi xam nga dañ koy bàyyi mu nuyoo rek ñu dugg ci waxtaan bi fay naa la yal na yàlla defal jàmm yal na yàlla defal sutura li may seetaan yal na jàmmam yal na sutura di nuyu Sénégalais yëpp nag di nuyu sama sponsor leader mu wat expert di nuyu Mouhamad Rasoul di nuyu Papis di nuyu képp ku nekk Sénégal mu nekk bon entier di nuyu Mohamed surtout mooy suñu DG bu fa DG bu yaru ba pare dafa élégant Mohamed il est attirant ba pare déjà il est mignon parce que boo ko xoolee ni mu capacité nga xool taayam taay Dubaay la gàttul njoolu taay bi mu yor mooy taayu xale amul biir amul sore amul ne li mu am muy baax ak yërmande ak physique ba pare ci jour bay football la jour bu la dara watu mën a xool kon Mouhamed Rasoul di nuyu Papis sama xarit sama lépp moom yàlla ma séddee moom sama lépp yàlla yàlla di nuyu suñu kilifa suñu lépp hôtel fii si gisee di nuyu gisee di nuyu ñëpp di nuyu njabootu si biir di nuyu ñëpp di nuyu sponsor leader ñu wan si merci. macha allah mu nekk nuyu bu am solo comme ni ñu ko gisee Pawlish actualité yi mën nañ ni ñaar bi ci njëkk dañu koy débuté njëkk ay bés wala boo début de semaine bi nga xamante début week-end bi ñu génn mu nekkoon vendredi ci la ñuy jotal information que ni ñaata zone yi nga xamante ne dañuy bokk ci wàllu ONAS bokk paramari dañu ko arrêté ñu teg ci ay waxtu yu néew ñu dégg tamit ki nga xamante ni moom moo di Liss Ndiago champion bi nekk foofu ca jàmm gën moom it ñu arrêté ko te motif bi nga xamante moom la ñu arrêté moom la ñu doon ñu toppee drogue te it xam nañ ne drogue dañu koy interpellé ba tax na tey demoon nañ foofu nga xamante ni moom mooy ca tribunal ba doon topp layoo bi waaye li nga xamante moom lañ ci mujj waaye du ñu ñëw ci biir dossier bi dañuy ñëw ci forme bi maanaam ni nga ko jàngatee ci na fekk que ñoom ñu am tur nekk ñoo xamante ni Sénégalais am nañ leen te apprécié nañ leen ñu leen di dégg ci yenn ñu tey yi nga xamante ni ñu leen koy déggee ni nan nga ko jàngatee. waaw di ma sow ni mu dal di ma sow njàpp di ma sow Liss Ndiago booy ma sow da ngay ma sow képp ku nekk prison ku nekk la la fi di ma sow ñëpp di ma sow ñëpp di ma sow képp ku nekk prison dina ma sow kenn xamul ni fa yóbbu nit ñi waaye may ma sow ñi fa nekk prison neexul du sag waaye nag day ca ay féete ginnaaw amuñu droit lu dul ñaanal la yàlla defal la jàmm ñaanal la njéggal yàlla suturaal la ba nga génn nekkaat sa njaboot loolu daal la am lu may wax. mais ci le fait que ñoom ñoo am tuur te it du ñàkk benn wala ñaar yoo xamante ne ay xale lañu ay tout tànk te it bëgg leen ñoom est-ce que jotul ñoom ñoo xam comportement yi nga xamante ni moom la ñu war a wane pour ñi nga xamante ni bëgg nañu leen. waaw xam nga tur boo ko amee rek amatoo sax ca àddina tur boo ko amee yaa ci danger bi gën a rëcc ci àddina lépp lay yomb ci àddina waaye tur duna moo lay gën a yomb ci àddina parce que kenn dootu la pardonné dara kenn dootu la yërmati dara tur moo nekk loo xam ne nit ñaa ngi koy bëgg waaye baaxul. nit ñaa ngi koy waaye baaxul. du ma ne am na ñu ma jig am na ñu ma jugul tur baaxul boo ko amee lépp la wuyu si jigéen da la wuyu si cinéma da la wuyu si lu bon da la wuyu si lépp la wuyu si boo xamul fi nga teg tànk da ngay suuf waxul fi nga taxaw da ngay àddina lépp la wuyu si lu baax da wuyu si te yàlla dafa bëgg nit koy def lu bon day ànd ak yow ci lépp suñu borom daa bëgg nit koy def lu bon waaye def lu bon yàlla day ànd ak yow ngay jayee ko ngay jayee ko ba mbës ñëw tey nga teggi sa natt te natt boobu tey yàlla ñu
muccaguñ ñun ñëpp parce que Wallaay dëgg la. ay boromi tur lañ amaan heure ma yeewoo damay tiit man ndeysaan. heure bu ma yeewoo laa par mi ma def ak ma ñàkk def dama parce que lu xew su ma ci bokkee du ma am sens ci àddina su ma fexee ba laat ci dara du ma am sens mënoo fexe ba du ma jàpp te sa mën naa def lu tuuti ñu ni ko lu ndaw a ndaw parce que xoolal journaliste yi amatuñu waxtaan amatuñ dara ay rek la ñuy mën a génne muy lu bon te seen liggéey ngeen di def liggéey dañ ko defal yoon da ngeen koy génne muy man ni ma nekk ak yéen nii di ka fa yéen tey su ma nekkoon ci tuuru duna ni ngeen may tafee laaj ak keneen amul xarit amul dara moo tax ni lu muy def na nga suuraale suba na nga suuraale sa waajur xanaa xaw waajur daa am solo amaat waajur daa am solo lool ci doom wallaay dëgg la. yërëmuma njàpp de yërëmuma li si jaago seeni waajur laa yërëm parce que seeni waajur dañoo am ay nawle seeni waajur daa am ñu leen bëgg am ñu leen bañ sama doom sotti na lu ne ngay dégg sama doom am na alal lu ne ngay dégg waaye ban xas la leen xasee sa doom mi nga xam ne day def sinébar xaalisam fan la ko jëlee xaalisu sinébar la amaana sa doom sax barki alxuraanu karim billaahi wallaahi wa taalaahi ba sa ñëw rek mu tombe ci jour a ñëw rek mu tombe ci mais amaana tey alal ak fu mu ko mën a jëlee ci àdduna baax la ko jëlee waaye tey set moo dul yomb ci ñoom seen waajur dañuy souffrir surtout ay waajuru mag njàpp dafa jëlee yaayam Kaolack indi ko Kër Massar mu dëkk ak moom surtout loolu mu tëddee 6 mois ku leen di fayal te ànd soo bis la kenn du demal seen kër naan damay fayal njàpp kenn defal moo la ne da ngay sóoraale suba wala nga sóoraale lu ñëwagul man bu ma xamee ne cas social la sama loxo dootul sama ginnaaw su ma tëjee police kenn du ma génne samay waajur amuñu lu ma jëlee avocat amuñu lu ma jëlee gi da ngay li itam naan soo geetro da ngay arrière xool sa bopp xool yaay kan li ñu nekkee dafa neex lépp ñu yomb jigéen yomb nañu lu bon yomb nañu teraanga yomb nañu lépp ñu yomb ci àddina waaye retour bi day am parce que àddina nag moo nekk ci àddina def lu bon ba dina ñëw sa bos boobu dina génn par force nit ki tamit mënoo koo seedeel li nga ko xamal mënoo ko waxal li nga ko xamal waaye man xameewu ma njàpp lu bon musuma koo gis mu Sénébar musuma gis Sénébar waaye nag yoon bu ñëwee ne da ko jàppee Sénébar daan xam ne Sénébar la ko jàppee waaye yéenoo ma kenn lu bon yéenoo ma kenn lu bon ci àddina man du may su ma yéenee ni lu bon yaa naa ci ji parce que ñun ñii di def kenn muccul ñun ñii amul kenn ku ci mucc ci àddina mucc bu ñu parce que lépp nu yomb yow mun nga nekk jigéen sax mu toog ñëw sa kër ñun ni ñu bëggee jigéen ak ni ñu mel mu indi saak def ci Sénégal du ñëw jàppale leen naan yëpp lépp maa ngi koy xool maa gën a vigilant ci àddina maa gën a vigilant ci lu mu nga nekk jigéen sa oto yóbbaale ma nga yóbbaale ko naka te yow Sénégal la yor ñu arrêté leen jàppale leen ñëpp doo feeñ ku jigéen ki kenn du ko wax yow mii tur bi borom tur la ñuy wax poñ lañ jàppee Sénégal tax yàlla suturaal na ma ba am naa vigilant boobu xanaa boo def Sénégal ci mbirum tool nga koy defee ma xamp ko Sénégal bi génn jàpp ma waaye ay saaga ki ànd ak ay jigéen moom les tombé yal na nu yàlla muccal yal na nu yàlla suturaal lii daan jàpp ak li kenn yéenu ko kenn kon nañuy bàyyi xel ñun ñu siiw ñi ñun dañoo jàppee ñun siiw waaye siiwuñu ak xool ay si tooxi dina la ñuy dugg ki siiw du jàmmi borom. gis nañu tamit taxawaay bu am solo muy parti Liss Ndiago ak parti ki nga xamante ni moom mooy Ndiakhou Sow gis nañu ci Faramareen yi nga xamante ni nemmeeku nañ seen kanam ci écran yi buñ ci tuddee Mady Badiane rek tudd nañ li ko ñëwoon ñëpp loolu muy firnde que ni ñoom it ñu ngi koy tax ñu ngi leen di taxaw ku leen mënta taxaw ci àddina bu seen yaay ñëw na seen famille ku leen mënta taxaw di ko rek moo leen mën a taxaw moo leen mën a libéré ak loolu mën a taxaw ci àddina xam nga taxaw fa lañ njëkkee ci commencement ba lañ njëkkee xale da nga koy suivre xale da nga koy topp xale da ngay xool li muy def xale da ngay xool li muy jëfandiku xale da ngay xool ni mu mel xale doo ko bàyyi ak sagoom muy man keneen ak keneen ñu dañoo bàyyi suñu sagoom say turo ñu dañoo bàyyi suñu liberté say turo dañuy am oto foo ko jëlee dañuy am xaalis foo ko jëlee ñun dañuy xëy di jeex xamoo lu ñu jeexal dañuy xëy di am yaram xamoo lu ñu jeexal xale da nga koy xool xale da nga koy toppatoo surtout ñun ay xale ñu ay mag lépp ñu yomb star fii la yem ci mbedd bi police amul xamul star di ko xamul ku siiw di ko xamul ku am di ko xamul ku yor xamul ku ñàkk di ko boo ñëwee géejawaay ñu ne bëri retour de parquet nga def retour parquet retour ñu ne jeudi nga ñëwaat 100 mètres rek di ko loolu taxaw boo ko fekkee bureau yàlla boo ko fekkee bureau man alxuraan lay jàng ba pare tëj ko lu ñu fi indi nga ne lii la fi indi lu nga def ko dama juma retour de parquet nga def retour de parquet mu toog 15 jours 10 jours tribunal nga ñëw tribunal 100 mètres correction di ko loolu la jàppee cay mbiram soo defee lu baax mu indi la fi lu la fi indi
da laa sosal ku la sosal diw ma sosal da la sosal gisuma ko demal nga ñu maanaam yoon rek. lu mu def yoon lu mu waaye def yoon xale bu ndaw la mineur la de di ko xale bu ndaw la de lu nit ñi def yow xam na ko xamul star c'est que police boo xamul ay star xamul star dee xamul star margo xamul star suñu star fii la yem wallaay dëgg. te ñun ñu jàppee star du ñu star te suñu star fii la yem moo tax xale boo nekkee ci àddina da ngay maytu du da ngaa ragal mais nga maytu parce que ñun muccaguñu billaahi wallaahi heure bu ma yeewoo may xalaat ne retour de parquet day am ci man parce que damay tiit te defuma lu bon waxuma lu bon mais c'est normal parce que ni ma dëkkee la ci internet laa dëkkee ci internet laay wax chaque fois Pawlish gi nii wax jigul kenn wallaay dëgg la. billaahi wallaahi li ma gën a rëccu sama àdduna siiwaguma siiw bu ko woon ne dama ne yàlla ba xewi mais yaa naa xewi ñun ñëpp ñu ci danger kaay ma xamal la ñaar ñun ñëpp ñu ngi ci danger ñun ñëpp képp ku mosoon a siiw yaa ci danger muy man di keneen ak keneen wax bi ma wax mën ngeen ko téye parce que suba ndog mën na maa dal waaye yal na yéex yàlla bu ma dal te darajay yàlla bu mu am boo amee damay génn àddina parce que xam naa sama waajur seen loxo ci sama ginnaaw xam naa sama famille xam naa sama yaay ni mu ragalee gàcce waaye ñun ñii di doom ñooy teg suñu yaay gàcce ñooy teg suñu yaay loo xam ne ñoom attanuñ ko dañu sóoraale suñu waajur yi dañu sóoraale suñu yaay yi dañu sóoraale suñu yaay yi. ñun ñëpp mu tëguñu man damaa ragal billaahi wallaahi wa taalaahi ragal jot na ci ñun ragal jot na ci ñun waaye nit ki loo ragal yal na la ko yàlla ofal yal na la ko yàlla defal waaye sablu day nekk nit ku nekk ci borom nekk ci lu baax nekk ci lu jub munoo tëdd sa kër di nelaw lu bon ñëw nelaw tay la fa amaana daa nga def lu bon moo la ñëw wuyu si kon yal na yàlla sutura amiin yaa rabbi. yal na yàlla sàmm li dal ñàpp dal na borom xol bu rafet dal na kuy kaf dal na kuy reetaan dal na ku mën a ambiance waaye yal na la yàlla boo génnee ci yal na la yàlla defar ba nga defar dis jaago yal na la yàlla sax ba ngeen génne képp ko fa nekk rek mu nekk prison di ñaanal képp ko fa nekk yal na la yàlla génne dara jaay Seydina Muhammad di ñaan dikkoo ñaan la yombul parce que logique ngay def ñaan la neexul parce que logique ngay def ñaan la wóorul parce que logique ngay def logique ngay atte procure dikkoo jàpp nga ku ne dikkoo yow tee nga fu ne te ñun dañoo bëgg benn bu dee ci appartement nga ni jàppee ñun ñëpp lañu jàpp parce que ñun bëgg nañu appartement de kilim jacuzzi piscine appartement yi lañ doon xewal jacuzzi piscine loolu lañ xewal benn day am kilim bi te du fay nga dekk ci xale yi di wax amiloo wa kii kookoo trabi di neex ngay kii loolu ku ko jàppoo doo ko bàyyi parce que dafa neex amul non dafa neex dama lay wax dama neex àjjana bu ndaw la xale yi def seen i trap def seen i srin di ndaw di dugg ci kër yi amiloo ba kii kookoo trabi di dàqe ay tuut yi xale yi toog ay mool ak ki xeer ak ki yooyu pour nga bàyyi ko du yomb te ñun ay bakkan lañ ay nit kese lañ duñ ay mën a ay nit kese lañ waaye yal nañ ci yàlla musal bu dee ñun ci ay appartement nga ni jàppee di ko na préparé dañ taw xar beneen 100 mètres dinañ jàpp ñu bëree bëri parce que képp ku bëgg lu neex képp ku du ñun kese de kilifa yi gën a bëgg appartement foofu bu dee appartement rek di doxulu xeer rek ay mool ak te ar billaahi di ko bu doon jàpp ay xeer rek àdduna bépp la ñuy jàpp parce que nit ñu dul dox xeer bëri xeer moom moo gën a siiw moment bi ceeb xale yi moom lañ gën a bëgg ceeb ci àdduna seen yére yëpp jaay nañ ko jaay nañ seen yére yëpp seen sëba yeeg góor ñi jaay nañ seen dàll yi ñii seen saagu yaay ñii seen pochetu yaay ñii jaay seen rondul yaay loo xalaat ci àddina jaay nañ ko xeer la xale attanul xeer boo xasee ba ñam ko doo ko bàyyi te parce que ni muy def la ma laaj ni muy def bu ma ne nga ma xool dama sonn merci xeer da lay existé loo déjà da ngay yaa gën a bëgg góor xar mu jigéen ni nga koy bëggee dafa doy waar soo gisul xar de wute ay fas ak nag ki lépp luy mën a tey bu gisee jigéen ñu nekk côté yi toog xeer da ngay gis mu ngeex yuuxu ca kaw a kaw non billaahi yàq nañ fas xari xale jigéen ñi dañuy mel ci xeer ëpp na gisoo xale bu doo gisoo xale bu am tar ku am tar ñu naan la dama sànni koor sànni la koor xeer moo la sànni koor ci di nga wax xeer bi muy def koo gën sa parti bi lañ commencé nga ci ko ba bu jëkk tàkk te boo amee taat da koy gën a nga ci xol bi day seet te doyu ko dara de nga ci ko doo kam xaar ma te doyu ko dara waaye da koy nga ci ba mu jëkk tàkk sa parti droit lay njëkkee lu nekkee sa ci luy loo xam ne c'est loo xam ne nit da koy bëgg lay njëkk a mucc ba mu jeex ñu naan yaayam naan dañ koo liggéey dañ koo sànni carte bu nekk ko xeet tamit ñoo ko def defal ñu la ko xeer moo la ko def
tey xeer. bu leen fi jiñ kenn seen doom yi dañ leen a sànni korte dañ leen a liggéey xeer moo leen sànni compte parce que ku ci bàyyiwul Sénégal lu bëree gi ñëw te lu bëri dalay dal Sénégal li muy mel Sénégal li muy def ci dëkk la xool xale yëpp a dof xale yëpp a dof barki alxuraan boo duggee côté Almadies Ngor ak yooyu yëpp da ngay bàyyi àddina da nga naan lii amul caat na xale yëpp a dof da ngay ci xale bi yore muusam def ci muus def ci ceeb di dox nii di dox da bu yàgg xale bu yore tamee def ci ndox tame def ci ndox di dem ndox maa ngi sotteeku te xamul ndox muy sotti xamul waral loolu xeer ñu ngi koy jëlee bon na ñu ngi koy jëlee amatuñu xaalis xale yi ñu doon teg ay sëba jaay nañ seen téléphone yi jaay seen matériel xale yi bu ndee ba jaay seen cité yi di ko teere ay 100 francs ak ay téeméer ndax ay xeer kese te xeer kenn xamul lan la kenn xamul ban phénomène la ci àddina sóoraale leen seen yërëm seen bopp xale dañoo mel ne xalaatuñ suba war ñu am jabar wala ñu am jëkkër wala ñu am ay doom ak góor ñi wala ñu am jabar xale boo ci gis bu jee xeer du sànni kortu du dara gisoo boo rombee fas yuuxu ko jigéen jàppale xeer lañ gisoo nga romb fas mu arrière di daw nga naan dafa gis lu mu jaaxal kii too xeer la gis parce que dañuy dem ba xàmmee ni jigéen kii bu guddi jotee gisoo xale yi nekk di fas bu guddi jotee ci parc yi lañ jëm. bu demee ba gisatuñu góor day dem ci parc yi di xool ay curu bi parc Lambaye fu jàppale foofu ay mala rek loolu lañ bëgg parce que xeer moo leen def loolu xeer moo tax yàlla na yàlla musal ci xeer yàlla na yàlla musal ci xeer Tyco yaa ngi def liggéey bu wóor yaa ngi def liggéey bu baax mu nekkoon waaw mu nekkoon benn chapitre ci diggante Liss Ndiago ak nga xamante ni moom moo nekk jàpp ñoo ñu leen di ñaanal encore une fois que suñu borom nga xamante ni moo leen teg natt bi yàlla na leen ko génnee yàlla nañu revenir waat ci ñun ñi nga xam ne ñoo la waaye dañu koy tëjee fii nag ndax ni ki suba incha allah la Sénégal war a